alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bi barakati xaddiimi rasulillah. jëwrin noo ngi leen di fay ab nuyoo di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu te di leen delloo ab siyaar tey ñaan nag yàlla na nu Sëriñ Tuubaa boole yoolub siyaar bi tey bég lool nag ci sa laaj bu am solo bii nga xam ne laaj nga ko muy ndax baatub jigéen awra la wala déet te muy laaj boo xam ne it xam naa ni danga ko laajaaleel ñu bari ndax laaj la bu dikk ci jamonoom ndax fii mu nekkat bari na ñoo xam ne jox nañ ko ab atte bu yàgg nag ba seen atte boobu nu ko jox bari na ñu ca ànd ak ñoom jox ko ko te boo seetee lépp ci aada rekk la tegu ak xel mu rafet ndax ñu baree bari nee nañ baatu jigéen kat xawra la wërta jug te tegunu ko sax ci atte ko ci texte bu alxuraan ak sunna waaye ci xel mu rafet la tegu ak aada ni nga koy xamee mooy dañ naan la baatub jigéen su doonutoon awra kon jigéen nodd su fekkoon ni du awra jigéen liqaam su fekkoon ni du awra jullee gën a foor lépp kon jigéen mën caa yëkkati kàddoom te bu dee julli dañ koy wax wàccil sa kàddu wala ñu yegg ci sax ne baatu jigéen bu doon awra la ba mu war a yëkkati ay xasaayit kon ñoom soxna diw ñoo ca gën a yàlla kon ñoom ñu defoon ko wala kon ñu defaloon ko sëñ diw ay soxnaam defaloon ko wala kon ñoom sëriñ diw dana nangu ku ko def ci seen kanam te mosoo gis ku ko def ci seen kanam léeg-léeg sax ñu tekkee ne la seen diw sax ba ko diw defee ci kanamam daf ne ko noppil ak yu mel ni yooyu nga xam ne daanaka at yooyu yëpp boo ko xoolee aada lay dugg ak xel mu rafet ak yu mel ni yooyu te boo dee taalibe bu ñu la xasee wax seen diw kat ba am ñu ñëwee di ay soxna bëgg koo yëkkati dana leen noppi leen dootoo ca sañ a wax ndax day mel ni soo ca bëggee wax la Alxuraan wax ak sunna sax day mel ni da ngay weddi seen diw te doo xam nu xista ya demee yow mi koy wax doo xamit lan la seen diw doon fekk ca lu mel noonee ndéem lu wér la yow mi koy wax bu ko defee nag yu mel noonu da caa dugg ba ñu baree bari àtte boobu lañ far wëyër rek te boo xoolee ci aada la tegu ak rek ci xel mu rafet te lislaam ji la ca Seydina Abu Bakrin Siddiq waxoon rek moo ci am wala Seydina Aliyu ndax askanale nañ wax ji ñaar ñëpp waaye ku ko ci mën a wax it muy wax ju doy te mooy inna diinana mamniyun xalal naqli wala mamniyun xalal xaqli aw kama xaala sunu diine ji daa doonu diine joo xam ne dañ koo tabax ci am xel ba lu ci waay xalaat rek mu rafet ñu ne na wéy lu dëpp wuta comme xel ñu ne nañ ko sànni déedéet dane lun tabax la ci ay texte li ciy araamal mbir baa mu ko ciy daganal aayab alquran lay doon boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo koy wax wala mu doon hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wala mu doon al ijtimaa mooy dajeg borom xam-xam yi nga xam ni ñoom seenu déggin ci alquran ak sunna la ñuy waxe loolu la ñuy jële texte ci lislaam doog a wax ne nangam araam na wala nangam dagan na te loolu it moo dëppoog li nu alxuraan jàngal muy wama kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dala dalalan mubina suñ borom nee na jaaduwul ci benn jullit bu góor wala jullit bu jigéen yàlla atteem moo ko yonent bi ba noppi nga di ca amaatub xalaat lu dul topp ak jëfe daal ne ku ko def nag mooy yàlla nga def te ku mooy yàlla ku ne réer nga réer gu sori samihna wa ataxnaa rek moo jaaru ci lu yàlla atte akub yonentam kon li mbiri atte muy daganal ak araamal yàllaa ko yor innal xukmu illa lillah alxuraan lay doon wala mu doon sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala mu doon waxi borom xam-xam yi nangu seenu xam ci alxuraan ak sunna loolu moo tax lislaam di ci attee noonu léegi nag atteb lislaam ci baatub jigéen na xawra la am déet li wér a wér ci borom xam-xam yi te gën a wér mooy baatub jigéen du xawra waaw loolooy li gën a wér fa sawtul mar'ati laysa bi xawratin baatub jigéen du xawra képp koo xam ni wax na ni baatub jigéen awra la du mën a indi aaya alxuraan bu leer buy wane ni baatub jigéen awra la wala mu mën laa indil addis bu leer boo xam ne saxiix la bu la mën a wax ne baatub jigéen xawra la lu dul rek mu di ko teg ci aada ki xiyaas loolu lay doon
léegi nag bala maa ñëw nag ci loolu ak tegtal yi nga xam ne ci laa koy sukkandikoo ci alxuraan ak sunna ak waxi borom xam-xam yi gën a wér mooy dama lay njëkk a wax luy xawra ba noppi nan xam ne it awra mooy loo xam ni borom bi subhanahu wa taala daa tere ak feeñalam, daa tere ku ko feeñal. képp ku ko feeñal te tey ko man nga caa amee bàkkaar ndax dangaa def lu yàlla tere. bu dee ci góor lay xawra ci moom mooy diggante jumbu xam ba ci bëti oomam sa borom tere na ak feeñalam ci ak teyam. ku koy feeñal te tey ko man nga caa amee bàkkaar ndax jëfuk tere la. bu dee ci jigéen itam yonent bi leeral nañu lay xawra ci moom te nee na léppam kat xawra la ba mu des, dafa def al istisna ba mu des yan ñaari tànkam yi muy doxe ay ndëggoom loolu du xawra mën naa feeñ. yaari loxoom ba ci ay ténqam mooy loxo yi muy laalee ko defi yëpp du xawra mën naa feeñ, waaye da caa tegoo nit ak xar kanamam mën naa feeñ. bala maa ñëw ci firi sax bu mu nee xar kanamam rek ci ngay xamee ne baatu jigéen du xawra, ndax xar kanam moo tàmbulee ci fi karaw baaxoo tàmbulee saxe muy ci ab jë, waaye mi ngi yem ci fi sikkin baaxoo yem loolooy xar kanam. te ci biir xar kanam moomu fa la gémmin ne, ca biir gémmin fa la làmmin ne, loola bu doon xawra la day bokk ci li muy muur. kon bu jigéen dee muuru daa war a muur jëba, daa war a feeñal jëba ak bët ba rek ak bakkan ba tàmbalee muure foofa, waaye gémminam di feeñ kàddoom di jug ak di génn du xawra. loola mooy li wér. léegi nag dinaa ci indi nag ay leeral ci lan moo tax kon buy julli ñu bëggun mu yëkkati kàddoom, lu tax jigéen du nodd, yooyu lu ko indi ci lislaam ji loolu yi dinaa la ko waxaale. waaye dama lay njëkk a wax ni atte bi mooy baatub jigéen moom du xawra. képp kuy wax ni baatub jigéen xawra la njuumte la, wala boog bu dul njuumte nga joxe texte bu leer. te bi ma ko tàmbalee laajit bari na ci ku ci xam addis bu wér wala aaya bu wér nga wax nu ko, waaye boobaak léegi dajeeguma ak moom, xam naa saa yu ma dajeeg moom yokkoo ko. léegi nag boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo saxal ni baatub jigéen du xawra, ñoom ñooñee seeni sukkandikukaay leer na. ndax bu dee ci alxuraan suuratul ahsaab ci aaya 32 sunu borom waxee na ak soxna yonente bi waxin woo xam ne ca biiru wax ja leeral laale na ca lu tax nu xam ni baatu jigéen du awra. mooy bim naan yaa nisaa annabii lastunna ka ahadim min annisaai in ittaqtaytunna fala taxdaxna bilqawli fa yatmaa allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan mahrufa. yéen soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam radiallahu anhunna na ngeen xam ne yemu leen ak benn jigéen nag, ndax yéene ndey jullit ñi. annabiu awla bil muminina min anfusihim wa aswajuhu ummahatuhum. kon yéen ragal yàlla rek lañ jëkk. da caa teg nii nag yéen nag man ngeen di yëkkati seen kàddu, man ngeen di wax nag, waaye da leen a orientel nu nuy waxe. yàlla aayiwu leen wax, waaye dana leen waxe leen nii. bu fekkoon ni seen baat xawra la danaa leen bu leen yëkkati seen kàddu genn góor di ko dégg nag, waaye waxut loolu. bi muy wax ba toll ci wàllu wax yëkkati kàddu dana leen man ngeen di wax nag. seenu kàddu mën na di jug ndax du xawra, waaye nag bu dee jug na ànd ak baña di log-logal ak di ko neexal ak nooyal ak yu mel ni yooya. daal di waxit li tax mu tere ko daane ndax lu mel noonu def fa day sabab faa gi faawuk sabab bi yee la ci grammaire. lu mel noonu kat du sax seen kàddu googu jug moo araam déedéet, waaye day sabab boroom xol bu feebar man caa jëlee lu mel ni bànneex wala fitna wu ca, te loola daf koy alak. ndax loolu ku ko def ci soxna si yonent bi wala xiyaasu billahi taala ak alko xaj na ci. yaa ngi dégg dawal loolu nag mindee fi loolu tax yàlla ne leen bu ngeen di yëkkati di seen kàddu rek na ngeen ko yëkkati mu jub, te bu leen ko neexal ak nooyal, waxee leen ko ni leen ko yàlla bindalee rek ngir dawal ki xolam feebar lu mel ni loola. kon loolu alxuraan wax